ngalam mbëggee la xewi voilà may man maa ngi ñëw dem grand daf fi war a ñëw ngoon 19h. d'accord mais nag sa copine bëgg naa nga dànkaafu ko. yow noppi daara man dinaa ko gérer dégg nga. xam nga abi gis nga fi mu toll dama soxla moo ne. xam naa ne lépp dëgg la xam naa lépp dara ump moom. man bu aajoo sax ma toog ci buntu kër gi bu naree dugg ma tere ko. yii déet daara xam nga ne làmmiñ bi dafa rëy entrée te bu ngeen di jàppante fii ci koñ bi sama dëkkandoo yi dañu yëgle bàyyi lépp dinaa ko gérer. waaw bàyyi ko sama loxo. ok. Oh là là. Bonsoir, ça va? ça va. Ça va, mais... ça va may jot kay toog. xanaa xëyoo. non xëyuma tey xale yi laa bàyyi ñu dem ci dibiteri bi man maa toog sama xel na ci war a xaar ñu ñëw man xam nga dama la sentir su may ñëw duma ko tey foog ma ñëw. ci see may ma la man dama la bëgg quoi. nit di la see. léegi xoolal xaaral ma dugg ci biir solo bu ko defee comme ça ñu ànd dem dégg nga. ok parce que heure bi dem mujj. ok chill. et père. grand la ça va ah waa grand ça va dinaa la gis. jaajëf. ça va si ça va. naka tàngaay bi si. ça va Oh là là. alors waaw grand Samuel ça va waaw may wax na ma mais na grand leen rek laa ciy daw ma non li nga wax ak moom parce que xam nga moom daf ma confier kàddoom parce que bëgguma tamit da nga ni boo ko takkee balaa 1 mois di nga ko yóbbu Italie léegi amul benn problème léegi après man dinaa wax ak may bu fekkente ni li nga wax di nga ko def kay jeudi bii mën na ma def takk amul problème ok. na nga def ça va. ça va bien ku ñu takk foofu may mun a. eh frère même la lañu takk ah. si sama benn doom bàjjen bu nekk Italie mooy kaay. mais oui bon copain même la lañu takk quoi. si grand bàyyi kii takk. maa ngi ci de pourtant maa ngi ci de. soit kaay ma expliqué la quoi damay dem. mais grand yi mënoo toog ah lii yëpp ci xeetu ñàkk yar la yaa ngi gis ñaar nit di wax eh xool mais yow lay mel ni diplomate bu dof nii soit yu ma dama la soxla damay. mais xaar ma maa ngi ñëw. bloqué ma lépp ba ma def li may def ba pare rek si naa ko rëcc. soit ok naa ko xamoo sa ki nga jëflante ok ok père merci. grand la waaw ok grand merci. soit waaw non je veux qu'on parle sérieusement quoi. waaw. xam nga ma ci kër gi. tu sais man may mun a. non mais grand yow tamit tout sauf ça wuy ma sa waay góor nga bul def nii. non man jooyu ma de non jooyu ma ndax maa ngi koy gérer quoi. mais waay non da xame nga ma. tu sais may mun a presque ay mois yoo xamee ni. reer maa koy jox bu ñëwee dibi ba ma lakk jox ko man mais man dama dëgër man jooyu ma mais dama ko bëgg quoi. si si tu sais man. non mais sa waay wuy ma gentleman nga nag buy def lii. non man góor laa mais dama ko bëgg rek quoi xam nga loolu la quoi. waaye non mais sa waay bul def nii yow tamit. mais nag daal benn affaire quoi sama waay la xam nga te man bon je te prends comme mon frère quoi ah xam nga xaar
soit man jooyu ma de. non xam naa ko. waaw maa ngi koy gérer. ok gérer ko. jooyu ma de. non si. non dama bëgg nga xam ni man jooyu ma quoi. je comprends. non ok. waaw man góor laa. jëlal quoi. wuy ma xam nga dibitari Mbaye Diop Fary Mbaye. waaw si. donc heure bu la neexee ñëw fa ma gérer ko. amul benn mais wuy problème. ma dañuy maye na. non ci man la des dama koy bloqué. boole ko ko. ok naa ko bloqué mais nag xoolal. man du ma jooy man dama dëgër. waaw mais am problème. koy gérer. ci man la des dinaa ko gérer ah mais ne t'inquiète pas. eh May. maa ngi ñëw ci kanam ah. ok léegi. Mbaye Diop Mbaye Diop Mbaye Diop lan la yow tamit nag. non dara quoi may. Mbaye Diop dara yow tamit ngay jooy nag. non man góor laa man jooy ma de may ma du am lu ma métti di ko génne sama bët yi mooy génn ndox mais man gëree laa man du ma jooy et puis tu sais man dama la bëgg quoi xam nga loolu quoi. Mbaye Diop wuy ma Mbaye Diop waaw wuy ma itam mon amour wuy ma nag wuy ma xool ma itam wuy ma Mbaye Diop xool ma wuy ma xoola man bugguma kenn ku dul yow man sama xol bi yow yaa ci nekk. même est-ce que li nga dëgg la ci. yónneel suba nga xool ndax li may wax du dëgg boo yónnee ma lay sëyal. dama dëgër man jooyu ma de. looloo tax nag ma bëgg la looloo tax ma bëgg la. ma jooy man dama ma jooy. dëgg la dama koy gérer quoi. sama reena xol wuy ma xool daaru moo feebar moom lañ ma wax sànq yaa ngi dégg léegi damay dem këram xool ko bu ma fa jógee jaar di bi téere ba ñu lakk yàpp dem sa kër toog xanaa loolu tamit nag xanaa doy na la nag pour dama laa est-ce que li bëgg nga wax ni dëgg la. jógal ñu dem ma woon xaaj dama dee la lu neex ñu woon ñu dem mais nag man jooyu ma quoi. jooyoo ko yow ok jooyoo moom nañ dem waaye jànq foo jëm nii sànq ba tey ngay solo rek. daal dañ ma invité restaurant damay reeri waaw te man kese lañu invité yow kese. waaw ka la invité def erreur ma ne ko bu ngande sax ba mu lay invité mënu woon a xam ne maa ak yow du nu ñaar kenn lan foo jëm danga may buux wala woon a xam loolu. daal dafa mel ni déggoo ma de. dégg naa la diine lañu wax. diine tête à tête man ak moom la. dañu soxla suñu bopp war a waxtaan soxlawuñu troisième personne. dina ci am de. def ko double tête te di il faut ñu triple ko def ko trois têtes parce que damay dem te jànq bul fàtte maa yor sa cumbukaay yow bàyyi la nga dem rek erreur la maa yor sa communication. communiqué mënoo ci lenn yow demoo fenn nga demoo. yow yaa ma dégg. waaw demoo robe rouge. waaw entre nay rouge di bleu daal dangaa dem. dafa mel ni waa ji ñu la toog yow yaa ma dégg toogal. ay waaye ndaw. mais garmi nii nga def. mais la grande. daay lay tëdd ñaaw waaye dégg nga déplacement de travail yow. ñaaw ngeen di waay yow papa may gësam bi rek man yi laay wër ba kenn laal la ci nga génn nooy na nepp ii mooy kii sa. te yow kii daa am filinte ay laa xëy la ma ne ko boo mandee demal tëri bul yàq ñi naa la bu merci beaucoup kontaan naa ki mooy kan. qui mooy Mounas la femme qui mérite son nom. yow man sàkkar yàllaam bi moo may daaneel. te yéen ñaar da ngeen a nuroo reetaan. ça me rappelle mes premiers jours. ndeysaan. sama premier amour. en 78. yaa Fatou. ndeysaan ndeysaan. tur bi nan la. Dadi. Dadi ji laay jël sànni fële à partir d'aujourd'hui tudde naa la cuuc capet. Cuuj. Capet. ma mu ne ko cuuj. Capet. digal la del cuuj cuuj. Cuuj. Capet. fii toj na. saa yu baax déplacement de terrain yi may rey man. yeesu toogal. toj na. kii sama doomu ndey la daaru la. waaw waaw daal. waaw. kaay toog nii. ah jaay doole la nag. alors naka Dakar. Dakar daal defoo dara lu nama la. gëj naa fi. je me reconnais plus sax. ah bon. wallahi ça fait 22 ans que ñëw nga fi. yàgg na boobu xale yàgg na. la. yow papa yow fan nga nekkoon ci Europe. Allemagne. Allemagne. waaye moo tax ba nga dugg see la kër gi di xeeñ Allemagne xunnu sax waaw xeeñ na kay Allemagne rek ah. pourtant fii la dàqee de. ah waaw parce que ba mu ñëwee loolu laa leen bëggoon wax. lu fiy xeeñ noonu.
xaw ma Congo la xaw ma waaw mais yëg c'est daal bon fii daal xool appartement bi mooy appartement dina ma neex waaw ku fi dugg li la neex la ñuy def waaw tapis rouge lañ lay lalal ngay jaabante loo bëgg suba ba ngoon moom la ñuy def. dëgg neexul. waaw foo joxoon ñu dagg ñu nammuñu dara. mooy li ma la waxoon ci moom rek. billaay Aliou moom daal doxul ba ràpp. waxul ba yàqu. te nag képp ku ko yàqal ci appartement bi nga ko fekk. ma ne ko raf na raf na. boo ko waxee de jël naa ko. loolu papa wuy ma bu ko gëm wax ci naturelul dara waa naturelul de ndaxte nopp amul kibeer te junjuy doy na borom xel wax ju yegg yi dafa ko moom waaw naan di laa xam naa lépp rafetalal ko rek fi mu toll nii il faut être naturel waaw naturel rek. moom ak Aliou Mbaye ay doomu bàjjen doomu bàjjaay rek dañuy tooñante rek ni jaay papa ma ne ko fi nga génn nooy na say daal rafet na waaw ku mer kalaameel yàlla. man dama nam ay dexin ay ceeb bu tooy bu am suul bëgg li daa xool fii li nga namm lépp la ngay defal gis nga dëxin bi mbaxalu puuj paaj bi ñu nammuñu dara li nga bëgg la ñuy def fii mooy appartement dina ma neex te yow li la neex la ñuy def. man sax fecc boobu est-ce que mi ngi fii ba léegi fecc boobu ma fi bàyyi woon fecc waaw bu ma mënoon sax suñu phase yooyu ñu doon def yooyu yan la yooyu mu fi bàyyi woon yan mooy xam naa ay mboroxe lay wax yow wala kii. non du c'est pas broxé c'est pas waaw broxé c'est quoi non c'est yow cëgin lay wax fi ne tar yaa ngi naaw cëgin mu jëf dàqal mu cëgin cëgin kër gaa toj ayo Aliou ay Miami yooyu mi ngi daw ba léegi ay Miami ay balafon tout ça yooyu amatul. yàgg na temps yi moom Nirvana moo xew duplex. dëgg la waaw. ñooy bomb ak yeneen yi yoo dañuy wet nga papa wuy ma may ànd ak yow ndaxte man yii ngay def nii moo may dundal ay mboroxe ay jéegin il faut ñu ànd defante yu baax may ma rek papa xaar ma dégg may ma tuuti rek baax. foo jëm yow toog xaar ma dama solo ñu def moom daal li ma la wax rek. Daaru lii lan la. ci lan ci lan. Daaru wax naa léegi demoo ci restaurant man maay dem ci restaurant toggal ci kër gi nga xaar ma maa ngi dem maa ngi ñëw. jàpp bul polémique bul yàq yow tamit mën ak yow ñu ànd loolu dara nekk ci sama doom lay nga fan lañ jëm sax restaurant wala lan bu lijjanti li mu doon demoo toggal ci kër gi xaar ma maa ngi ñëw. yaa ngi dugal Aliou Mbaye suñu diggante de Aliou Mbaye saytaane mbonaat la day yàq rek comprendre nga bul dugal sama diggante ak moom ndax yow yaa ne woon puso sax xaju suñu diggante bu ko ci xaj-xajal doom day dama lay gunge rek sérieux toog nii rek lekk duma def dara waa léegi wuyu ma buñ demee ci restaurant bi na nga yaru. waaw toog yem fi ma la yem loo wax loowu ma la def loowu ma la jël loowu ma la dara. toogal rek dégg nga. waaw yaa ngi dégg. waaw sonn naa. téeraa bi dégg nga su ma yàgg nañ leen dem. man nag xam naa dama leen di bàyyi ngeen dem. waaw ok parce que dafa am sama grand frère bu ma aywa lii neex na ma waay ku leen yéene cat ya ñaanal na gune ñaanal na mag ndeysaan ñu ñu xool nanu dimbali nag budul nii nan la kon bu jigéen ñi doo ngay baraan góor ñi sax dañuy baraan dañu may ñaanal na gune ñaanal na mag ndeysaan ñu ñu xool nanu dimbali nag